alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ci yàlla, mbokk yi ci yonantu bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi ci alquranul karim, mbokk yi ci diine islam, mbokk yi ci weeru tabaski bi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. allahu akbar. mbokk mi vidéo bii nii suba ci àllarba ji laa ko waroon a enregistré, waaye tey la ko yàlla mujj dogal. lu tax? gis naa ni bu ma ko defee suba ci àllarba ji vidéo bi dina yegg ci koo xam ni heure bi muy yegg ci moom dina fekk mu wees. vidéo bi ci dan lay wax mbokk jullit yi. vidéo bii tey day wax ci sensibilisation bi nu war a def, sensibiliser suñu bopp, sensibiliser mbooleem Sénégal, mbooleem adduna bi, mbooleem jullit pour alxames ab ginnaaw suba bi ñun ñëpp ñu woor ko. allahu akbar. moo tax mbokkum jullit, vidéo bi boo ko seetaanee ba pare ngir yàlla na jàll. man naa am koo xam ni narul woon a woor alxames bii di ñëw ndax xamul njariñ ya ca nekk, yónnee gi nga ko yónnee tax mu takku ni day woor alxames. te bu boobaa nag wallahi yàlla mi dara tëwul day bu yéene ji sellee yàlla mën na caa jaare far yow mu dugal la àjjana, dugalaale kooku àjjana. yàlla nañu yàlla dugal àjjana ñun ñëpp. mbokki jullit yi, alxames ab ginnaaw suba bi bokk na ci alxames yi gën a yéeme. lu tax? xam ngeen ni bariwul lu muy am at ñëw ñu ni àdduna bi yépp ànd nañ d'accord ni bés sàngam la bésub arafa. ren nag loolu am na. allahu akbar. ñépp d'accord ni alxames ab ginnaaw suba bi mooy bésub arafa. déglu li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci ki nga xam ne dafa woor bésub arafa. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee ne ki nga xam ni yàlla may na ko tawfiiqu mu woor bésub arafa, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooku yàlla dina ko jéggal bàkkaar yi at mii passé ak at mii di ñëw. ñaari at bàkkaar yoo def yàlla jéggal la ko ci woor boo woor benn fan. allahu akbar. mbokk jullit yi, yenn saa yi dinaay faral di wax ni ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam bokk na ci li ñu yàlla defal mooy comme que ñun suñuy fan daa gàtt, comme que ñun guddi ñu fan, yàlla ni yenn saa yi dinaa leen may ay occasion, promotion, bonus yoo xam ni da ngay def genn jaamu yàlla gu ndaw ma bindal la tuyaa bay ku jaamu yàlla ay at. bésub arafa ginnaaw suba bii nag mbokk jullit yi ci la bokk. moo tax boo waxee ba mu raw la te amoo ngànt waay toogal nga jooy sa bopp. tegati ci ni bésub alxames ab ginnaaw suba bii daa tombeek alxames, te alxames yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak dundam da ko daan woor mook altine. biñ ko laajee ni ko waaye alxames bi lu tax nga koy woor, mu ni alxames bi daal li tax ma koy woor mooy alxames bu jot mbooleem jëf yi yàlla, mbooleem jëf yi jaam yi jëf yi nga xam ne jullit ñi jëf nañ ko dañ koy gaaral yàlla di ko xool di jéggalaate ba mu des ñaar ñii, koo xam ni ab bokkaalekat la ak koo xam ne dafa meroo ak mbokkam jullitam. nee na ñaar ñii moom yàlla danaan ñooñu teg leen foofu sunu dossier ba kiraa ñuy defaroo. allahu akbar. mbokk jullit yi, bisub arafa yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na amul bis bu yàllay jéggal lu toll ni li muy jéggal ci bisub arafa ci at mi. maanaam yàlla nombre personne, nombre bi nga xam ni bisub arafa yàlla dina ni yéen kat goreel naa leen ci safara àjjana ngeen jëm. nombre bi mu ciy wax ci bisub arafa yàlla subhanahu wa taala, yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na amul beneen bis boo xam ni yàlla dina ko wax ni jéggal naa ñii. allahu akbar. bu ndeewee dem àjjana. ndeysaan mbokk jullit yi alxames nan leen ko woor, nan leen woor alxames ab ginnaaw suba bi, nan leen soññe nit ñi ñu woor. allahu akbar. nan leen waxtaan ak nit ñi, même ki yor téléphone mu leeral de am na whatsapp, yónnee ko vidéo bi te ni ko na woor alxames. bu dee koo xam ni bokk ngeen kër wala ngeen nekk fenn di liggéeyandoo te amul téléphone wala yëgu ko, waay nekk na woor alxames. wallahi bu wooree alxames yàlla mën na la cee dugal àjjana bu yéene ji seetlee. xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit bu wooree ba ngoon nga dem jox ko ab tàndarma mu dog ci, yow lu toll ni lim am ci bis booba yow mi ko jox tàndarma bi mu dog ci yow di nga ko am yow, te moom ab yoolam dara du ci wàññeeku. waaye yow koo xam ne daa woor ba ngoon dong nga dem jox ko mu dog, waa anaak nag ki nga xam ne narul woon a woor, yow yaa tax mu woor, yaa ko fàttali ba tax mu woor. ndeysaan mbokk jullit yi na leen woor waay. wallahi bu ci dara nekkul woon lu dul topp yonent bi alayhi salatu wasalaam, toppandoo ka caw kooram ga sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, mu leer la ni bis bii maa ngi koy woor ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon woor. ndeysaan mbokk jullit na leen woor.
alxamis bii di ñëw bu kenn des ñépp nan woor na mel ni bis boo xam ne ci ramadan la bokk. mbokk jullit yi bu nu rawee attention diggante arafa ren ba arafa déwén lu ne xaj na fi lu ne xaj na fi. kan moo koy fekke kan moo ko dul fekke te yor nañ ay bàkkaar yoo xam ne daaw ba ren nañ ko doon def am na bàkkaar yoo xam ne mën naa am mu ngi ñuy xaar nga war a arafa ginnaaw suba bi yàlla jéggal la yooyu yëpp. mbokk jullit nan leen woor waay nan leen woor soññe mbokk yi ñu woor yal nañu yàlla sàmm yal nañu yàlla aar yal nañu yàlla may wér gu yaram goo xam ne dinañ ci mën a woor ginnaaw suba yal nañu yàlla fekkeloo ginnaaw suba yal nañu yàlla yóbbu ba ginnaaw suba ñu mën kaa woor ci jàmm yàlla nangul ñu ko yàlla dencal ñu ko yàlla dugal ñu ci àjjana yowmal qiyaama yal bu yàlla ko suñu yaakaar yàlla bu nu yàlla umpaleeg jëmm yonantu ba sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallam nañu ko yàlla fayal ñu nekk ak moom àjjana mbokk jullit yi nan leen war alxames